non lii c'est très grave gars yi. ku ci def demande ma jël ko sëriñ bu ci def demande ma jël ko joxe escorte exact bi du dëgg da ngeen di tey ma dégg sama nopp yi barke Alaaji Fàllu Mbàkke lu nekkoon si gémmañu gaynde ma luqati ko bal bu nekkoon si gémmañu gaynde dama koy luqati parce que am naa fit bi yàlla may na ma ko. lii dina tax yàlla bu leen mayoon xam-xam dina ko rocc wax defal ñu gis moo gën wax ju bëri ji ku nekk naan mën naa lii mën naa lee waaw defal bu ko defee ñu mën a xam jëfkat mooy dëggal wax fii nag yàlla moo fi nekk gis nga ko bàyyi yàlla bàyyi la ak sa bopp bu ko defee saytaane man la ngay talax-talaxi doo xam fi nga war a teg sa tànk. gis nga Sénégal bu bëggee am ndam na xool li ko manqué mu mottali ko li koy yàqal mu bàyyi ko tey dem ba jeex li ci des mu teg ko ci loxo yàlla Sénégal yàlla na am ndam nee leen amiin ci commentaire yi te ngeen abonné tey like ndax like yi da ciy baax macha allah.